sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal mbokkum julit mortaala jaaña leen di jaal. bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal mbokkum julit mortaala jaaña leen di jaal. alhamdulillahi nu sant yàlla ci dogalam ak i ngëneelam noon la duniyaa waraa kon la te jër la àndal lii munu def moo di jikkoom jim àndal moonu waroon waram yu tiis yewam sa si dellu jëfaat jëfam ju sew ja das sa si moonu waraat ci haf sa sin ku bon la amut yeneen jëmu xanaab jeexil la lim nu defaat ci tatasin moo tiital mboolem julit yi kii jëfam yi baaxul. bismil ilaahi yéen juliti addina maa ngi leen di jaale ku jikkoom ja fàdduna te di ko jaal waa Sénégal julit yi ci mboole seen rawatinaak murit yi waaye ki jël si doomi Abdullahi dellu si jël xaadim rasulullahi jëlaat xalifatul xadimi Mustafa ak Seydi Fallu Mbàkke baayi Mustafa rabbul waraala mooy dogal di atte te lu mu jublu loola dal di sotti rabbul waraala mooy dogal di àtte te lu mu jublu loola dal di sotti ab dogalam soo ko nangoo far noppalu ku nanguwul jëfam yitam du noppalu fa kullu ma araadahu bawaaqihu islaahu mudaatahu munaasihu ndax yàlla lii mën a def déere bi nga xam ne moo lëkkale mboolem say turandoo ñu ne ci biir réew mi ak ñu ne ci bitim réew ñoo ngi lay nuyu lu bari di la ziyaare baax wax ci sa bis bi nga jógee nii bisub Sëriñ Abdou Lahad te amoo lu moom te ku ne xam na ne jóge nga ci coono waaye loolu lépp nag ñu ngi lay ci ziyaare te di la ci jégalu bu baax a baax comme noonu la ko baaxoo di def rek saa yu ñu màggalee ñu jàpp bis boo xam ne dañu ñëw fii ziyaare la yees moo diglu ndigal bis boobu nag moom lañu amal tey jii mel na ñu ëpp ci sëñ Moussa yi ñu ngi nii mel na sax ñu ëpp sax teewuñu xëy na gàllankoor jamono ñenn ñi ñàkk ne ci dëkk bi ak xar-xar yi xëy na moo tax ñu ëpp sax teewuñ daal ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax te di la xamal ne moom déedéet bi daal mi ngi nii ñu ngi lay gën a joxaat suñu bopp te di la gën a dénkaat suñu bopp déedéet bi nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax sëñ Moussa Sylla mi nga xam ni moo ñu jiite wax dëgg fa yàlla lépp lu ci dox rek daanaka moo ne ci kanam mi ngi doxal lépp di ko ànd ak jëwriñ bi ak sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy sëñ Moustapha Guèye am di nga xam ne mooy suñu magum taalibe te déere bi ñu soxoon ko këram moo am ci taxawaay bu rafet lépp luy xalaat ak xel lépp mi ngi ci biir jotaay bi ñu ngi koy siyaara baax a baax a baax kàddu yi nag yaakaar naa ñaari kàddu rek lay doon muy kàddu ubbi sëñ Moustapha Dieng bokk ci liggéey bi moom lañuy jox kàddu gi bu rafet ñu jox sëñ Moustapha Sylla jëwriñ mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi bu rafet ñu toog diglu ndigal kon sëñ Moustapha bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد السراج المنير وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل لي بجاهه في الدارين توفيقا بلاسم التيسير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيد مصطفى مبكي ممسى عبد الأحد daayira bi ñuy wax Nahju Xadaayil Haaj ci daayira bi nga xam ni moo lëkkale turandoo Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad Sëriñ Moustapha Sylla Baay Faal jiite ko ñu ngi yëkkati kàddu ci seen tur muy kàddu boo xam ni kàddu jiital la waaye Sëriñ Moustapha mi jëwriñ ji dina andi kàddu yi mbooloo mi kàddu yi nag Mbàkke la ci njëkk mooy sant sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sant gi nag li ko waral lu baree bari la na waxtu wi daaw lan toogoon fii nga ñaanaloon ñu suñ boroom moo ñu fekk ak tal diggante daaw ak ren lu bari xew na fi am na ñu ko fekk woon wuute ko am ñoo xam fekk nañ ko waaye tëluñ ko
yàlla musal nañ ci yooyu yëpp nag loolu nag Mbàkke ñu ngi la koy sante ndax suñu borom nangu na sax ñaan. ginnaaw loolu ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bis bi ñu génn ci bisu sa waajuru tedd wa nga xam ni amoo lu dul moom ni nga koy waxe ndax moo la boole ci Sëriñ Tuubaa ñu xam bëgg goo ko bëgg ak roy goo koy roy ak bàyyi xel goo koy bàyyi xel ba tax na taalibe yi waxtu wu ne ñuy nab na bi ngir sàkku sa ngërëm waaye rawatina di ko jaarale ci bis boobu yi. daayira bii nag daayira la boo xam ni yaa ko tudd ko tur wi di Nahju Xadaayil Haaj dinaa faral di wax ni kat sëriñ bi dañoo joxoñ ay teggin ndax téere bi mu tudde ay teggin lay jàngale mu mel ni téere la boo xam ni lenn ci mag ñi ñoo ko sàkk woon ci sëriñ bi mu defal leen ko ndaxte biir téere ba sëriñ bi ma ngi ci wax ni haza wa inni yawma suu ijaaba baxdal muridina sawil inaaba xat talabu nasman awa taadduba li yataaddabu wa zaaka wa jaba nee na bis ni ki tey day borom wuyu laa lenn ci taalibe yi nga xam ni dañoo sàkk woon ci man ma woyal leen woyu jëm ci ay teggin daal ne li yataaddabu wa zaaka wa jaba ngir ñu tegginu waaye nag loolu lu war la kon teggin lu war la te ak taalibe day mbokk yi buñ ci génnee teggin dara la desu ci ndax ponk lislaam yi muy julleek woor ak natt asaka ak yëpp jullit ñëpp maase di ko def waaye murit gi lim ràññi ko mooy addiya ak teggin ku baax ki sax wax nañ ni bu ma saana boole nit ak nit daana bokk ca lam koy wax jàngalal ma ko te yaral ma ko daal ni ñaari bu mënee daje ci moom na ca daje buñ ci mënta daje nag la cay manqué bu mu doon yar bi kon nag boo ñu tuddee tur wii muy Nahju Xadaayil Haaj ci ngirub fajug aajo dañ ñoo joxoon ay teggin loolu nag suñuy kàddu day gën a jëm ci mbooloo mi rek ndax kàddu yi sëriñ bi moom bu ñëwee la ca war wax dina ko wax ñun taalibe yi dañ gën a bàyyiwaat xel jëmmi sëriñ bi bu baax ci aw doxinam di ko roy ndax njiit boo ko amee danga koy roy la nga koy royee nag nga bañ koo làmbat mooy xool la mu bëgg nga fas yéene caa tënku te kon xam ne ay teggin mënut a ñàkk beneen bi ci des it ñu gën a bëggante ci suñ biir gën a jàppante ndax sëriñ Saalihu Mbàkke mu baax ma radiyallahu anhu daana wax ni du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal loolu nag li ñu ciy dégg sëriñ bi ku ne ci mën a jariñu kenn ku ne mën ngaa jariñu te doo yàqal sa morom nan gën a rafetal xol yi gën a yaatal ànd bi ndax ku si ne ci noonu amaana da ngay jébbul sa morom yëgu ko bu ñu yàlla boole ci kippaaru sëriñ bi nag nan gën a xajoonte ci suñ biir gën a jàppante bu baax ndax sëriñ bi de ci loolu li ñu wax islaahu saatil bayni wala seetu rahim moom ku ko xam-xam ko ci moom kon nag ku bokk ci moom ñu lay tudd ko tudd war ngaa bàyyi xel loolu ndax ci biir téere bi ñu sëriñ bi tuddee wax na te ni na nga ànd ak nit ñi comme ni nga bëgg ñu ànd kook yow wa kum maxan naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakuna maxaka nee na nga ànd ak nit ñi comme ni nga bëgg ñu ànd kook yow te jàpp naa nit ku ne bëgg nga ci sa bopp ak mbaax bëgg nga ci sa bopp ak jariñ mbir moom mën a doon bu dee kàddu koy yëkkati bu dee looy jëf jëmeelu ko ci sa moroomam doomu aadama njëkk koo natt ci sa bopp bu dee lu baaxa nga xam ne baax na ci ñëpp bu dee lu safaan nga xam ne safaan na ci ñëpp ba tey ci biir téere bi ñu sëriñ bi tuddee waxaat na ci ni wa man wahaaba rijaala tataayabuuhu wa man xaqira rijaala fala yuhaaba ne ne képp ku weg nit ñi ñu weg la waaye ku xeeb nit ñi kenn du la weg kon benn ab cër mi ngi tàmbalee ci joxe ab cër ki mën a joxe ab cër kooku lañu delloo ab cër kon loolu nag ñu ngi koy soññ ko ñun donga yi ñu gën a bàyyante xel gën a xajonte ba tey sëriñ bi ci biir téere bi dañoo wax ni teggin ñett rek la ba ci njëkk mooy ki nga xam ne yaa ko mag yërëm ko ba jàppe ko sa doom joojur ki nga xam ni moo la mag nga def ko wajur jox ko war ma ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp ngir jëmmi yàlla te adduna ñooñu rek ñoo fi daje ki la mag ki nga mag ki nga xam ne yaa ko mag ak ki la mag ak ki nga maaseel loolu mooy daje ci adduna beneen bi Mbàkke si mustase dina fi ñëw amoon na yëngu mun doon yëngu dina ci ñëw gën koo leeral dañ ko koy ubbi rek muy kaamil alxuraan bi nga xam ne danoo baaxoo daa ko bind ren yàlla dogal nañu defal na tawfeex defaat nañ ko si mustase dina ci ñëw Mbàkke kaamil boobu yi dara la taxut ñu di ko def lu dabu bëggug Sëñ Tuubaa ndax ko tedd ki ñu doon fàttaliku barki démb di Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu dégg nañ mu wax ni sëriñ bi lu ko waaye mosaan a jox lu dul alxuraan daan la tegal ne bu dee alxuraan nag da koy alawtigu jël ko ñaari loxoom ci biir mbindum sëriñ bi wax na ni bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi ne ci liggéey alxuraan ak xadis lan may dondoo waaye dun ma dond ci wurus ak xaalis waxaat ni tam kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab sama ndàmm muy sama trésor mooy alxuraan ak xadis ak teggin waaye nag du koy daal dajal alat wala wurus mbokk yi loolu rek a tax ñi dabu bëgg Sëñ Tuubaa
di ko jaarale ci téere boobu sëriñ bi wax ni xultu fa man yuridi darrahmani fa yusbitan tilawatal qur'ani adim tilawatan lisal kitaabi walaw salasatan min al ahsaabi ko bëgg ngërëmul yàlla na ngay jàng alxuraan donte ñetti isib sax par bis loolu dañ ne Sëriñ Tuubaa digal na ko murid yépp loolu rek Mbàkke moo tax ñu di ko def di ci nab nabi sëriñ bi wax na ci kaaraange alxuraan ni ixaari il qur'ani xifsul baaxi wa xismatul baaxi ma al itlaaq neen alxuraan képp ko koy jàng suñu borom mi nga xam ne mooy aji des dalay sàmm dalay aar waaye du ca yem waaye dalay defal nag ak boyal ba tey Sëriñ Tuubaa wax na ni lawdal kitaabu wa sunnatu wa intifaaxul muminin ma bittu fi dunia laylatan waxida nee na bul toon alxuraan nga hadis ak jëriñ jaami yàlla yi nee na kon du ma fanaan benn guddi ci àdduna kon kooku alxuraan moo nekkoon mbiram Mbàkke nag buñ ko defee sàkku ci ngërëm moom rek moo tax fi ñu koy tëjee ci wax jooji ndax lu baree bari la wax na ni téere bi yàlla bii téere bu tedd la bàyyi koo ci ku tedd muy suñ borom waaye mu wàcce ko ci ku tedd mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na téere boobu de fegal na ma samay noon fegal ma bàkkaar fegal ma ay noon kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fiitu bihi al aadaa wa samba wa sirka loolu Mbàkke moo doonoon li jëm ci kaamil bi mu mel ni nag daayira bi ni mu ko waxee woon da nga ñaanaloo ñu ci ñu lay seereel ni ñaan googu waxtu ne ñu ngi koy gis ndax biñ sosee daayira bi dañ laa waxoon ni la bëgg ñoo doon daayira boo xam ni dañuy bàyyi màggal suñu blaat jot ñu ñëw siyaare donte mooy li la gën a ñor waaye dañoo bëgg daayira bu yëngu waxtu wu ne loolu moo sababoon ñu andi addiyee màggalu Tuubaa moo sababoon bi Poroxaan ji bi nga ko santaan Sëriñ Mustafaa dina ci ñëw ci lu gën a yaatu bi nga santaane Poroxaan ji wax ni yitte la muy këru Poroxaan ga taxoon na ñu defoon ci ay jaayante Sëriñ Mustafaa dina ci ñëw jaayante googu itam dañ ko delloo ci lislaam rek ndax lislaam ak jaayante moo ko taxawal ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xarab dañuy wax xarab Tabuk ba mu taxawee daa dajale saxaaba yi ni leen na kenn ku ne indi la nga am wax nañ Seydina Ababacar Saddiq dem këram andi lam am lépp bi ko yonente bi laaj ana loo dese mu ne ko yàlla ak yonenteem laa dese waaye taxul dañ bëggoon mu mat Seydina Omar dem jël alalam xaaj ko ci digg bi joxe lenn li téye lenn li bi ko bàq laaj ana loo dese mu ne ko li ma andi des naa lu toll noonu waaye taxul dañ bëggoon mu am waaye wax nañ Seydina Ousmane ba mu ñëwee lam andi ci ay giléem andi ko ci xaalis andi ko ci ay jumtukaay daa bari ba jéggi dayra ba mu ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani ko maa yadduru Usmaanu maa faala ba'dal yawmi Usmaan daal bés ni ki tey mënutoo def lu lay lor loolu mooy ak mbaa yàlla li tax ñu indi xisa bi nag dayan ko leeral tuuti waaye yëmu ca Sëriñ Tuubaa wax na ko ci raaya ya mooy lim ne baata nabiyu ila fajrin yaroomu lahu ridan min allahi sa tafdilu kubbaaru wa fihi xaala nabi Usmaanu yasfa'u fii 70,000 wa kullun xaquhu naaru ña ne ko baax ka fanaan na guddi lëm di ñaanal Usmaan ngërëmul yàlla daal ni Usmaan loolee ma def am na ci darajey ramm juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam kenn waroon naa dem sawara Mbàkke li tax ñu indi xisa boobu bi mooy jaayante daa bokk ci yoonu murit te ku tedd ko Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke daa waxoon ni Sëriñ Tuubaa day nee na ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko saxaaba yi defoon de daa jafe waaye ni saxaabatul kiram defoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo ko def Sëriñ Tuubaa mu defal la alayhi salaatu wasalaam defaloon saxaaba yi loolee nag dañuy dagaan donte mënuñu leen a jot ci jëf ndax saxaaba yi duñu leen jot ci jëf waaye nag fa innal fadla bi yadillahi yuti man yasha ngëneelu yàlla moo ko jox ku ko sopp ñi ngi sàkku suñu jaayante gi nag nga Mbàkke nga ñaanal ñu tiyaabo jooje ñu jot ko ndax yàlla moo ko doon joxe jugu fi donte saxaaba yi duñu leen daj ci jëf nag waaye ngëneel moom yàllaa ko joxe te ku baax ki Sëriñ Tuubaa waxoon na ni baraana ku mujj ñëw am ci ab cër loo xam ñu ko jiit amuñu ko daal koy misaal ci taw bi ne wax mase yi muy wicc wiccal yi muy def mooy jiitu waame waaye ngëneel yi mi ngi ci waame loolee nag si Mustafaa dina ci ñëw kon jëf yi ñuy jëf rek Mbàkke foofu la jëm fi ñu daaneel sunu kàddu nag mooy di gën a feddwaa sunu taalibe suñu diggante yow di xamee ni Mbàkke yaay sunu lépp tey ëllëg yow doon jox suñu bopp xooluñu fenn lenn yow doon jox suñu bopp day loola tey ëllëg mbooloo mi itam nga ñaanal ñu te suñu bët yi itam Mbàkke yow doon koy xool fas yéene roy ci sax doxin donte mënuñu ko sax waaye deen ko jéem kër gi itam lu ñu fi mënti jànkoonteel sa bëgg la tax na ñu mën koo dégg ndax fa tabaarakallaahu Mbàkke sant nañ bu baax démb tey doog a ñëw te day gën a baax ni ñu def ko mbokki taalibe ba yëpp tax na amuñu sago ci yow ñu ngi ñaan nag yàlla gën la fee yàggal gën laa wéral gën laa kàttanal mosal la ci ndog yeeg pakk yi fi nga bëgg a àgg ci lu baax lépp nga àgg fa te yóbbaale ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah barke borom Tuubaa
yëkkati ak cant bu ñuy dollati ci sëriñ bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko barkeb Seexul Xadim di ñaanal bu baax a baax sunu yaakaar sunu wasila sunu turandoo Cheikh Mouhamadul Moustapha ibni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal borom Tuubaa lépp mu def ko te ànd ko ak taalibe yëpp ñu nuyoo ci turandoo di xadaayil xaaj muy turandoo Sëriñ Moustapha yi ak waajuru turandoo yi ak soxna yi Moustapha yi yéen ñooñu rek ñoo fi dajee ci jotaay bi ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa baax nag ci fekk guñ fekkee jotaay bi ak tawfeex yu bare bare yuñ ci gis niñ ko baaxoo waxee rek yëngu bi moom sax njaboot ñoo ci jiitu waaw léegi nii rek biñ dajee fii sëriñ Mudu Mbàkke ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Basiiru ku ci nekk lu tàng bi nga am te mu tudde la ko daggal nañ ko léegi ab roséem te diir ba liggéey bi sosoo ba léegi noonu lañ ko àndee ak ñun sëriñ Abo Mbàkke mën na ni mooy suñ coordonnateur ku jàmbaar la ci liggéey bi sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mën naa ni moo sos liggéey bi kon mën naa ni njaboot bi yëpp rek ñoo ngi ci biir liggéey bi ñoom suñ Murtala ak suñ Siide ñëpp waxtu wu nekk rek ñoo ngi gis ni ñoo ngi bàyyi xel liggéey bi te ñoo ngi koy jàpp te ñoo ngi ciy jàppale sëriñ Moussa moom sëriñ Siidim suñu Abdou Lahad moom it noonu la mel ci liggéey bi diir ba liggéey bi tàmbale ba léegi rek ñoo ko ànd ak sëriñ Moussa Mbàkke mi toog moom sëriñ Moussa Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Penda ak mboolem seen rakk yëpp rek ñoo ànd ak ñoom liggéey bi sëriñ Moussa moom sëriñ Mahmoudan ñoo daan bokk di teewandoo jotaay bi xam naa daa am ngànt waaye siyaar bu ma sa siyaare rek ñoo ko daan ànd fii kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad sa njaboot gi yëpp ñu nga tuddi ñëpp suñu borom sàmm leen aar leen ba li nga bëgg ci ñoom nga def ko ci ñoom ba mat sëkk barkeb Cheikhul Khadim dina wax ni fédération bi nga xam ne si moo lëkkale daayira yi ci kër gi yëpp it mboolem ndigal lu bàyyi ko ci yow jaar ci fédération bi ñoom jottali nañ ñu ko ci gën gaa rafetin aw jotlin diirub di tàmbale ci gàmm jaar ci tooli kanin ya yor ci tooli Dar Salaam bëggi barga jaar ci màggalu Poroxaan yi ba ci suukari koor yi ba ci màggal gi lu mu ci doon rek indi nañ ñu ko jottali nañu ndigal li gën gaa rafetin jotlin daayira tamit lépp lam man ci yëkkati alalam def ci def na ko lépp lu man it ci jàpp ca liggéey ba def na ko kem kàttanam ñoo ngi leen di sant bu baax ndax ndigal yooyu di bàyyi ko ci sëriñ bi di jaar ci ñun am nañ ci ak cant bu ñu war a cant ñoom bu dee lu mel ni muslimin muslimaat yi suñ bu dëggee jiitu ko mën naa ne ñooy suñuy baay di suñuy yaay di suñuy mag di suñuy rakk di suñuy lépp daayiratu muridina saadixiina ñoom it ni muslimin taxawee rek noonu lañ taxawee ci liggéey bi ñooy suñuy baay di suñuy yaay di suñuy mag di suñuy rakk di ñu teete ci liggéey bi na mu gën a rafete daayiratu Baay Faal suñ Mustafaa yi te sëñ Abdoulahi Mbay jiite ko moom it xam ni ginnaaw bi daayira bi sosoo la doo ko sosu moom it ñun war a ànd ci ak rafetal ak ànd ci ab liggéey ak ànd ci aw doxalin lépp def nañ ñoo ngi koy ànd ak ñoom ci yëpp fànn kon sant rek lañ mën ci ñoom ak ngërëm ak ñaan ndax mbooloo mi boo ko xoolee ñeenti mbooloo yëpp dajee na ci biir te lépp di benn loolu Mbàkke sa jëmm ji rek moo ko waral noonu ko suñ Musaa waxee léegi ci kaamil bi nañ ko baax a waxee rek kaamil bi moom kaamilub donga la moom boo ko xoolee xam na ni kaamilub donga la ñu am yéene am pas-pas di dàq sa bëgg rek ñoo ko doon bind waaw suñ Musaa Mbàkke mii toog ci ñoo ko doon bind la bokk ak sëriñ Moustapha Dieng sëriñ Moustapha sëriñ Modou Guèye sëriñ Moustapha Touré Daarul Xadim sëriñ Moustapha Daare sëriñ Mamoun Touré sëriñ Moustapha Dieng moom Mbaye Mbaye Dieng sëriñ Moustapha Diop Touba Sam sëriñ Moustapha Badiane sëriñ Moustapha Cissé sëriñ Moustapha Guèye moom Abdou Lahad Guèye Ñanka sëriñ Moustapha Guèye moom sëriñ Daara sëriñ Moustapha Ñaan Moustapha Silla Baye Fall Moustapha Guèye Mam Fati Moustapha Ba Asalam ñoo doon bind kaamil bi kon ni ma ko waxee rek mooy jubluwaay bi mooy jéem a sàkk sa bëgg rek xam nañ ni lépp lu bokk ci ñëpp laxat alxuraan wala xasiida wala ak jaamu yàlla doo ci am sawa loolu nag la liggéey bi doxe baax suñuy tey rek lañ ca mën ci ak topp suñ kem kàttan yi def nañ ko beneen li ci toppit mooy bi ñu àndee ak fédération bi liggéey yu màggal gi ba mu àgg li desoon ci
ci liggéey ba loola moo nekk ni moom lañ doon jébbale tey muy addiyey mboolem Moustapha yëpp ak waajur Moustapha yëpp ak soxna Moustapha yëpp ginnaaw bi nga xam ne ànd nañu ak fédération mboolem liggéey yi fi jaar yëpp ba ni màggal gi jàlle moo tax ñu ñëwoon tey jotaay yeesu la ak jotaay jant ak sàkku ñaan leneen li ci toppaat mooy lu jëm ci këru Poroxaan nga déggoon nga wax ni nga amee kër Touba noonu nga war a amee kër te Poroxaan wax ni maa ngi ciy soññi sopp yëpp ak xarit yi ak taalibe yi dëkkandoo yëpp ñun nag Mbàkke ñeenti yooyu yëpp dañ ko bëgg a doon ci yow dañoo bëgg a doon ab taalibe ci yow doonu xarit ci yow doonu soppe ci yow doonu dëkkandoo ci yow ndax am nañ yaakaar ne yooyu yëpp ku ko dajale benn rek koo ci dajale dana doon soppe Cheikh Abdou Lahad dana doon soppe borom Touba te ñun ñeenti yëpp lañ bëgg a dajale Mbàkke loolu nag tax na bañ ko déggee rek ñu doon xalaat ak yoon wu ñuy jaar ba mën a dajale addiya yoo xam ne si dañ ko def ca liggéey boobu am pas-pasu nit fas yéene nañ kenn duñ ca man te sasoo nañ liggéey ba li fekk liggéey bi àggul lépp luñ amati dañ ko dugal ca liggéey boobu dañ ko xalaatee rek lenn ci mbooloo mi ñu néew ci mbooloo mi sax ñoo ko jotoon a yëg waaye ñu def ci ay jaayante ku mel ni Moustapha Diop Safoor Moustapha Ndiaye Gambi Moustapha Gueye Colle Moustapha Touré Kor Jandeer nekk fële ci Espagne Moustapha Ñang Moustapha Fall Daarul Minam Moustapha Gaye Dakar Moustapha Gueye Madiana Maam Demba Diop ca Kër Mañaaw Cheikh Ndongo Silla ca Kër Mañaaw Moustapha Gaye Amérique Moustapha Dieng Moustapha Diop Espagne Moustapha Diop Espagne ak kun naan Serigne Mor Gueye nekk Masokas ak Moustapha Gueye Baraat ñooñu ñoo ci jot a tàmbali seen liggéey loolu bañ ko dajalee ñu ngi toll ci fukki tonni ciment muy 700 000 loolu nag yéene la rek yoo xam ne si maanaam matul asaka ci li ñu am yéene jox ko lii mbooloo mu néew rek ñoo daje woon yeesal seen pas-pas jaayante ba fas yéene dajale lii ngir tàmbali xam ni addiyee la joo xam ne si kër Poroxaan nga moo tax ñu doon ko dajale moo tax ñu ne woon tey nañ la ko leeral teg ko ci say loxo Mbàkke di sàkku addiyee ji lépp loo xam ne si nit mas nga ko yëkkati jox ko borom Tuubaa mu am ca ngërëm ñoo ngi ñaan ñu daje jël moom ngërëm ci liggéey bi te dañu fas yéene wéy ba keroog ñuy joxe caabi ya fas yéene ko ànd ak mboolem Moustapha yëpp ak waajur Moustapha yëpp ak soxna yi Moustapha yëpp nga ñaane leen baax baax suñu borom yokk leen yokku biir ak bu bit ñoo ngi sant nag ndax mboolem waxtu wu ne mi ngi tolleeku gis nañ ci ñoo xam ne si dañ doon yëkk seen addi di joxe te amaguñ Moustapha suñu borom dogal na diggante daaw ak ren am nañ ko fi am na ñoo xam ne si nag amaguñ waaye ñoo ngi yëkkat seen addi di joxe nga ñaanal leen ba seen addi jooju ba seen jëf jooju suñu borom wutal fa Moustapha mu jëmmal ko leneen yi topp mooy sant lay doon ak ngërëm ak ñaan ndax parce que suñ tool gi ni mu weexee nii yaa ñu ko dimbalee ba mën a weexee nii ndax ku nekk ci ñun kat ñu ngi jëf loo xam ne si bu doon tàmpe ci yëre bi danañu kub waaye lu toq ci yëre bi nga ne ko sempet def ko ci kaala gu ñuul gi ba tax dara lu feeñ noonu nga ñu sagale biir ci bitti ba mu mel ni yëre bi weexe noonu nga ñu sagale ci biir ba ñun ñëpp ñu xam ko ñoo ngi lay sant Mbàkke bu baax a baax cant boo xam ne si am na tàmbali da waaye amatu bu yem te cant googu ñi mën nañ koo seete ci kanam borom Tuubaa ëllëg waaw ñi mën nañ koo seete ci kanam borom Tuubaa ëllëg cant gi ndax dañoo dimbali biir ak boobu bitti dañuy sabu ci fànn bu ne Mbàkke wallahi waaw tey damaa war a wax rek waaye am naa kersay wax sax ndax ni ñuy def waaw ñooñu sant borom Tuubaa baax sa jëmm ji day ñaanal suñu borom dugg la kàttan téel la boppam waaw ñoo ngi ñaan suñu Tuubaa roof la ci jubee ngërëmam waaw làq la foo xam ne yàq du fa jëm mukk barke Seexul Xadiim sant nañ bu baax a baax saax a baax yéen Moustapha yëpp maa leen soñ ci liggéey bi na ngeen xam ne liggéey bi suñu liggéey la lu waay yëkkati def ko ca liggéey ba ñun la cay dimbali ñun ñoo war a def lépp ñoo ko war a taw bâtiment ba mu àgg teleet ñu jëbal suñu bi caabi ji mboolem bâtiment yi fa war a tabaxit ñun ñoo ko war a def ndax kër gu yaatu la macha allah te bâtiment yi bari war na faa tabax taxaw te ñun ñi ñoo ci war a jiit lu waaye yëkkati def ko ci kër ga rek ñun la koy dimbalee kon ñu fedd laxasaa yu baax te gën a góorgóor te xam ne lépp lu waaye def te jëmu woo ci borom Tuubaa na nga xam loolu ak neen la lii jariñ àdduna ak àllaaxira mooy ngërëmul borom Tuubaa loolu rek ci lañ fas yéene nekk ci lañ leen fas yéene ànd ak yéen waaw da sieb laa waxoon ne ku dem ma dem ku demul ma dem boo geesee gis ñu àndal loolu gis nañ ko ci jotaay bi képp ko am daa ne ci liggéey bi
te doxoo na nga war a doxee wala jéemoo ci dara da ngaa ne ci turu mbooloo mi rek waaye jéemoo ci dara da nga xam ne yaa boole ci bopp ci mbooloo mi waaye mbooloo moom ñiy jëf ñooy mbooloo mi ñun jëf lañu woote ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi jëf bi ànd dëgg te Sëriñ Tuubaa rek tax loolu lañu woote asalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu buntu bi seen xol boole ak cant bu rëy yoo xam ne seen xol la bàyyi ko ak ngërëm sant gi it ak suñ koy tàmbalee ci seeni waajur lañ koy tàmbalee ndax ñi fi nekk ñëpp ak ñi fi nekkut seeni waajur fa woon seen tur tuddee ñu ko defal rek tax ñu di ko def bari na ci ñoo xam ne ay soppe lañu bari ci ñoo xam ne ay wëllëg lañu am na ci ñoo xam ne ay taalibe lañu waaw bari ci ñoo xam ne dañoo gis ne rek yàlla dool ñoom tefeel ci ñu def ko wala kon ñoo leen sant ñoom waajur yi ñi fi nekk ak ñi fi nekk ñaan ñi fi nekk suñu borom dimbali leen taxawu leen ba lañ bëgg ci suñ turandoo yi ba tuddee woon na ko ñu am ci lu kawe seen yoon ñi fi nekk bi nga xam ne dañoo demit fa ñu nekk suñu borom fekk leen fa Sëriñ Tuubaa lañu bëgg lépp wala ñuy séentu lépp sëriñ bi mu fekk leen foofu loolu jàllee nag yéen daal Nahjul Qadaa'il Haaj noonu lañ nuyu di leen gërëm di leen sant ci taxawaay ñu yàlla dogalee loolu ni ma ko jëkki waxat nga seen turandoo yi ñun turandoo yi it yéen a sàmm turandoo yi sàmm ngeen ko jàpp ko di ko doxal waxtu wu ne guddi ak bëccëg mosu leen noppali it ci loolu te seen waajur bëggoon rek ci ngeen nekk sàmm ko di ko doxal ba lii juddoo ci ñu dox ba ak si fii te lépp nag it ak cofeel lañ ngeen ko booleel xam nañ ko baax a baax waaye nag ngeen defen jot dal seen xel te xam ne lu baax moom kenn du ko def di ko réccuwaat naa lu baax la ma defoon ñii di def xalaat ko ba def ko ñii lu ma am bégte la lool sama xol sedd ci ndax day am ñu mu wane lu bare lu muy wane waaw loolu mooy tax ma sant gërëm ci waaye nag boobu ngeen refa njort ndax mën naa ne noo bokk turandoo suñu waajur it ba tam mu tudde boo doy la woon bu wér ñu kilifaam bàyyi ko xel lool jox ko cër bu réeréeri boo xam ne am ñu ko xam ñëpp xam ni loolu tax mu duppee loolee mu ci xalaatul nag ak lam ci bëggoon nekkul du wax mu doon ko def ndax mu di ko def nag loolee bis ni ki tey ñoo ngi ñaan ci kàttanu Sëriñ Tuubaa ak kàttanu Cheikh Abdoulaye mu wàcc ci tudde gi ñu tudde mu wàcc seen kaw waaw kenn ku ne lii ma la wax yaakaar jëm ci yaakaar ak lam ci bëgg ak lam ci fas lépp ngeen am ndaxte lu mu ne ba nga koy def pas-pas la tax mu def ko xam naa ko man def ko rek ci fay déedéet da koo def ci pas-pas ak def ci kilifteef def ci amee leneen lu mu ci sàmm waaw loolu tax doon ko def te loola moom sant nañ ko ci bu baax gërëm ko moom ci waajur wax kooku muy tuddee day yaakaar naa ne ñu ko tudde ku ne man ngaa rafet jot sa bopp ndax dafa liggéey sëriñ bi liggéey bu wóor a wóor ñu fi nekk bariwut waaye liggéey la sëriñ bi liggéey bu wóor a wóor boo xam ne sëriñ bi gërëm na ko gërëmati ko ginnaaw bu sëriñ bi demee moo ko jëkk a wóotu waaw moo ko jëkk a wóotu te dëkk bii def na ay ndam tàmbali fi loo xam ne bu toona moom yaakaar naa ne kon du demee ni mu demee
loolu nag buy dox ba agsi fii loolu suñu waajur tànnal na ko tuddal na ko dañuy sant suñu waajur di ko ñaanal fu mu toll bu ñu tëdd bu ñu nelaw guddeeg bëccëg sama xel lu dugg ci loolu ñu ñaar suñu waajur rek suñu borom yokk ay leneen te tas ci barke mu ne loolu ko ñaanal waaw moo ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay ak seen pëstéef dama jëlee li jëf ji rek ngeen jëf seen ñaq ak seen kër waaye kaamil bii rek doyoon na kaamil bii rek doyoon na ngeen andi ko nga bu ko andi teg ko suñu loxo dañ ciy bëgg am ci mbëgg suñu xol sedd ci te day yóbbaale lépp it nag waaw yóbbaale lépp ñu yóbbaale waaw ñu koy defee kon moom man ngeen xam ne seen jaan wàcc na te seen waajur bëggan ci yéen am na mooy lam solo waaw lam bëggoon am na nit nag bu waajuram defee lu baax am ànd ak bëgg-bëgg ba am ba kon nag sant rek moo fi sis ngeen sant te sant te gërëm te xam ne seen tey ak seen ëllëg man suñu borom mën na ko cee defar waaw waaw moo koy ñaan nag ci kàttanam mu defal leen seen tey defal seen ëllëg saax rek bari waaw bu loolu jàllee li ngeen wax ci Porokhane yooyu dama leen ko waxee woon rek na ma ko waxee woon defe ngeen ko di waaw waaw ma ko waxee rek laa ci noppi woon jàpp mu sax jàpp ngeen ko dégg ngeen ñi ngeen ci def nag moom ngeen xam ne defu leen ku Sëriñ Tuubaa ak Maam Jaara borom dëkk waaw ndax buñ fa dee sol di jéem da li fa bëgg a nekk ka fa nekk rek tax ñu di ko def waaw kooku nag kon bu ngeen ci faroo seen ñax defee ko nii ñoo leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal seen xewal yokku muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw waaw seen xewal yokku saahir ak baatin ba kenn ko la nga ca bëgg ak la nga ci fas ak la nga ci yéene lépp suñu borom defal la waaw seet naa sama xol seet na guy li ma bëgg a wax mënu ma ko wax waaye nag bàyyi laa ak sëriñ bi nga xam ne amul lu moom seen tey ak seen ëllëg mu defal na ko ñun ñëpp ba kenn ku ne ren jii dàq sa digal dàqal sa ren waaw loolu leen ñaar waaw seen ja suñu borom bàyyi na fi nag àll wér ak kattan bañ benn gàllankoor wërsëg yaatu ba lépp lu ñu defoon ren jii defaat lu ko téeméer ci waaw seet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu amiin mbak si amiin mbak amiin nga yàgg fi loolu mbak amiin mbak si loolu tamit amiin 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 mbak si amiin mbak si amiin